fii ma bëgg a dugg nag ba tey pareegu ma ci Modou Modou de wàllum booy ñëw laa nekkoon wàllum booy ñëw bi wax naa leen tàggat naa leen foofu ne ngeen di préparé wu fii nag ci soxna yi laa jëm yéen suñu jabar yi damay généraliser de du ma ne ñëpp de mais yéen suñuy jabar yi parce que man sama jabar Modou laa yéen lu ngeen yabee yéen ku ngeen miin yéen lii xew Gàmbi ngeen teg ko fan te ñay wax ñëpp olof lañ kenn du cib Gambien bu set xanaa ki njëkk kii di yuuxu ngeen teg ko fan di sëriñtu sa jëkkër de lii nga ne ca koñ ba naan yow yaay meeru koñ bi yow yaay yor poto nawetaan yi lu ci sa yoon yow jabaru Modou nga waa ji ne fii sedd bi di ko rey taw bi di ko rey lépp di ko rey lu mu am jox la le 5 le 10 nga jaral ko lu ne nga dem yombal sab sër fekk paate mu jëmut fenn wéeru ca sàkket ba wala wéeru ca baraag ba naa la fees sa waa ji kañ lay ñëw nga sa waa ji noonu fii am na ñoo xam ne wër na yonent bi am na ci ñoo xam ne du ma ne arsa xam nga chaque jour mooy wax da ngeen yaakaar damaa généraliser waaye am na ci ñoo xam ne ñii boo teg maa ci teg sama baaraam wàcc ne la xamuñu mooy doxuñu ci mbiri tubaab jaayi wàcc seen kër xasaa yit ya kurus foo leen fekk duñ siggi même ci jaay bi nii sax bu xale yi toogee yeneen ñi dendal mooy sama classe bu góoyi gi xale bi mool la doo leen gis sax ñu siggi xool ko lu ma mën a seede fii yoo xam ne ñu takk seen tubay seen soxna dong ko mën a tekki yéen du ngeen jox cër seen borom kër yi nit ki daw guddeeg bëccëg ngir yow dawal koñu koñ bi tegu koñ bi yow dawal tuuru koñ bi yow dawal waxi koñ bi maanaam loo cay dugg bu dee ab teg la damal joxe teg delluwaat sa kër pour ñu sosal la daa yomb ab paate pour mu yoot la dafa yomb parce que paate wërut kenn mi ngi wër jabaru Modou xam ne gaayen baa ngi ci kaw dafa takk amuti këyit ma ne xaaral mu bobos ko yow yaa war a am supp la fa mu nekk dafa sori boo tasut sër bi maye woo ci ay yuuxu bu ndaw rek boo ko defee ku góor ki tëddi mais boo jógee dem dajeeg paate wokkal la ko ba mu baax yow doo rus nga ëmb ci léegi looy tontu waa ju baax kii ñu jàpp Gàmbi nii ñañ fañ ëmbal ñëpp benn Gambien ci ne ñi ci des ñëpp olof lañ damaa yoroon ab teg ak boo yéen teg daal ba teg ba la jëm da ngay dem ci sëriñ moo lay sang yéen sëriñ yi xaj yi yéen wëyu xaj yi du ngeen di sëriñ ay triant ngeen ay wëyu pon ngeen te man ku ma ci xam barki borom Tuubaa bu ñu dajee Sénégal sax sëriñ dana dañ bu dee sikkim nga yor naa ko lakk birke bu dee yorub sikkim danaa fexe ba mbéj la man yor naa caay-caay goo xam ne dañ den danaa la mbéj moo xam ne aw way lay doon yéen du ngeen bàyyi naa fekk gi yëpp yàlla yéen ko ne ni mu dem di wuti leket ak ñetti course nga ne ni mu dem wuti ñetti pétaaw def ci biir na fooy yuuxu xaj boo xamante ne da nga génn dem Sénégal dem ba Gambie naan da ngay biirale yéen Gambien yi man xaw ma kañ ngeen dofee noonu seen population bu ndaw bi sëriñ Sénégal yëpp dañ waxuñ dëgg duñu sëriñ ña toog ca télé yi sidi dañoo fay da ngeen yaakaar ne ay sidi yi dem seen kër di leen wër pour naan seen xam-xam dañuy fay de ngeen xam ko bis ni ki tey dof ngeen lool yéen yàlla ma yàlla jégal nag ci kàddu ngeen comprendre fa ma waxee Sénégalais dafa wéré di fi mu toll yéen daal da ngeen yaakaar ne télé ba ne tey Sénégal sidi yi ñee ñuy dem seen kër yeeg yooyu dañuy dem gratis parce que dañoo mën dara mënuñu dara da ngay fay télé bi seeti la fay woo télé bi du la seeti am ñuy fay pour ñu inviter leen ci télé yu mag yi 2STV TFM ak RTS am nañ ci ñoo xam dañuy fay pour génn télé pour yéen léegi bu leen kenn naxati bu leen dooni ngaaka sëriñ ma diw la ak sëriñ ma di kenn du ci dara soo mënee yow fa nga toog ngay toog yàlla yónnee jàmm yi war a ñëw ci yow ñi mën a gi ci mbooy mi te billaay walaay taala bu ñu la romb ak sabadoor bu xotteeku nga ne kii te boo demee mu boole la ñeenti reen boole la ak ñeenti sunguf ñaanal la barke Rasulullah li la topp dañ ci yow te soxla wuñ ci ñett dërëm yu mot aw ñaar dërëm ak dërëm am na ñoo xam ne ñaari dërëm lañ lay laaj ak dërëm bu ñu xaaj dërëm nga jàpp ko yóbbu ko ci tëgg bi mu daggal la xaaj bi mu ne loolu laa soxla ci yow jël ko jox ko àddiyee ñam ko war a jox waaye bu nga jógee daal am paate daal di yorob lekketam dem jënd sama fanweeri petaaw yor kurusuk 200 mètres daal di dem lépp mbasee jàmbur yi duñ bàyyi fooy gii ñu nekkee ngeen respecté seen jëkkër yi xam ngeen ñaata ngeen yàq seen àdduna fii ba mënatuñoo wan Sénégal teget seen tànk seen Sénégal seen tànk am na ñu fi réeroon à cause de jabar fii ñu ngi fii ci dëkk bi tey ñoo fi defaru njaarim gi ma dëkk am na ñu fi réer à cause de jabar maa ngi ak booy boo xam ne ci ren la am ñaar fukki at ak ñaar nee na tànkam du tegu Sénégal man mi ngi fii ci dëkk bi ren la fi am ñaar fukki at ak ñaar 2000 la ñëw jabaram la jarbaatam biiral ca kër ga ñu am kuñ koy jiiñ ca wet ga xale bi ne leen du moom élève bii la te bi mu ñëwee defut 200 yu mot ci la ko accident bi dal tey doom jooju ci juddu mën naa leen xale bi ma nga war a am 20 ans wala 19 ans léegi lan la
ba du ngeen téye seen série dem nga ba toll la foofu kay da ngay wuti am paate mu xasanal la ñaanal baat man kat mënuma laa xaar man kat nangam te bëgguma mooy nangam sama yaram day laaj tàngaay ma yeewi la ñu seq jàmm même bu ñu amoon fukki doom ñu seq jàmm ak salaam parce que li lay wokk man mënuma koo wokk dafa am lu ma yëkkati ma war koo yeggali mission bi ma yëkkati ma war koo yeggali muy kër wala ma war cee génne yaay wala bàyyi dimbale ma ci mission bi bu fekkee mënta nekk nag yeeweekul su ma ñëwee daal di takkaat leneen mais da ngay njaaloo ma dëkk ak yow ci njaaloo ma ne ci àll bi téye sama tuba yow nga ne fële bàyyi sa zip baleen li ngeen nekkee baleen ku ci mënta muñ daal ñaanal baat yàlla moo bind fase bind takk mu bind faatu bind dund lépp sens contraire ba ñun ñu daal di ne non takk noo fase déedéet fase takk ngay def man de maa ngi ci biir géew bi duma kenn du tagg li nga moom mais la ma yor de fa mu war a yem na fa de ay ñit de parce que ñite lay seede ay ñite ko seede xaw ma bu mu ciy def bu leer ak bu lëndëm bu ma ci am bu lëndëm bi bu ne day gont ñu nekk ay caaxaani neen ak njaaloo ak sobe di ko dundee moo tax mënuñoo doxle majorité gi fii nuñ doxle sa jabar buñ koy rukk bu dégg bëccëg loo tee day rëcc nga naan noo man ne sa waay sama liggéey bi doxut fekk sa jabar fële moom lañ jàpp yu rukk fekk yàlla boole wërsëg yi xam nga jigéen day ñëw indi wërsëg bu yaatu léegi nag bu fekkee ma ngay rukkante yàlla suñ borom jël ko yàlla xam nga li mu yor mayewu ko da koy abale mu jël ko paas ko beneen gaañ di ci def lu nice fekk yow defoo lu ñaaw de sama borom moo lay toroxal parce que dañ lay toroxal fee ci suuf mu nëbbu am toroxal yoo xam ne dafa feeñ te kenn du la ko ñemee wax am na ci ñoo xam ne bu ne wen seeni goro xam nañ li daw ci kër gi xam nañ lépp waaye dañ leen di seeni gémmiñ ne bu ma waxee kat da nga dégg leneen waxal ñu génne la kër gi amul problème yow ak yàlla la koo ba mu dem ak magam yàlla gémmiñ gu mu ubbi am na lu mu fa def gémmiñ gu mu wàcc ci kaw suuf di liir ba paa am na lu mu fa sotti am na nag ñoo xam dañuy xam li xaw moom bala ci biir di dund ak yow false wala intérêt jaam bu koy dundee ci kaw suuf sa jabar xam nga ne jubut day njaaloo nga nekk ak moom di dund ak moom barki yonent bi boo dee sawara nga jëm yàlla du ko yóbbu sawara de moom day dem àjjana wala lax la moom ku jigéen ki parce que yow da ngaa xam dëgg sa tànk yeewi ko lan la nga ne ko bëy nga yow bëy sa xalaat ne bëy bu timisee amatul lijjanti bëy ba ca gi la nii de bu timisee fi mu tëdd boo ko bëggee déranger koñ bi yëpp a yeewu wax leen ko bis ni ki tey ñu nag amuñu heure bu yàlla baasee baas bu ñuul bi rek ñu ne ay ca bu subaa ñu doon ay ñitti diine ajjuma nag ñëpp soli borode te borode ku yori boro ko war a sol ku ne tax alaaji julli ji nga may ñëw alaaji génn fa tubaarkàlla yow tubaarkàlla looy xoole ay faar bésub ajjuma julli yor sa course taxaw ci koñ bi fu ne nga yërndu ko takki weer gumba woo dara jotu la weeri nante la nga ne nii ñu ne ma yaa ngi xool syndicat fekk yaa nga fële ci biir marché bi ki la romb jabari jàmbur sa jabari xarit ji ngay xool an sa waay moom yàgg na ci tukkeem bi de waaw ngoon naa fa jaar bu soobee yàlla xam naa ne gëj naa fa loo fay jaaree lu sa yoon ci kër ga yow waa ji fi mu dem yàgg bu demee mission lu sa yoon léeg nga woo ko say daa yendu ci sa kër moom it mu dal xel naan la aussi jaar fa xool xale yi nuñ toogee mu jaar fa rek seetal la soxna si ni mu toogee rek xale yi lay may njëgu tàngal leen dem leen fooy mooy leen seen xaritu bàyyi ñëw na mu dem rek kumba am nu mu toogee fu ne mu sànni lañ fa caaye ji bu dee ku sër bi gàtt la mu ne ko ay ci nañ jàll ci biir balaa gone yee ñëw léegi loolu ba kañ jusqu'à quand am ñoo xam ne ñoom ñooy dem fekki naan la sa waa ji daal mooy loolu mission ba mu fa demee ba léegi nangam guddi gi da lay woo naqari deret la ci boole nga ne ko luy problème bi mu ne la ay can day xasan nga doon buy bu mel ne paatama la ay ci bismillah am na ci ñoo xam ne moom bon ay góor yoo xam ne bon nañ bon goo xam ne moom dee dem sawara rek bu leen kenn ñaanal lax la ay diggante tàngaay ba ak sedd déedéet ca sawara sa directement parce que jigéen jaral la yow nga daal dem wut turam ak santam ab sëriñu mooy maanaam yi nga xam ne dañoo jël alxuraan bindee ko sens contraire xam ne bu neexee yàlla bu naqaree yàlla waaye boo dee sawara nga jëm nga yëkkati say 1000 euros wala 2000 euros jox ko pour sàkku jabaru jàmbur wala ndaw si ñooñu dañoo tardé waaye nag li ci ëpp majorité bi jigéen ñi dañoo ñàkk fayda yow sa jëkkër ji takk la mu ñaaw bi mu lay takk moodu la mi ngi dem di ñëw nga nangu loolu tax nga nangu woon xaalis bi te mu leer la kii ngay àndal bukki la kii bu yëgutoon am yow doo wax ak moom muy le ba Italie nga jot sa séjour commencé changé non dafa bëri problème daa bëri lu muy commandé nangam loolu lañ bàyyi naxante bi bàyyi caaxaan yi lii ci Gàmbi lii ya feeñ de soxna yi ngeen góorgóorlu li lay du ñëpp laa sikkal dama ne la daal bu dee 4000 yaa nga ca yoon bu baax wa 3000 yaa nga ca la leen neex ñun dañoo tukki dañoo dem fu ne dund fu ne ngeen di suñuy jigéen di suñuy xarit bu doon yéen du ñun nit bu dul yéen du yéen waaye 100% bi yéen la yéen ñuy jur yéen ñuy tàggat yéen ñuy toppatoo
ñun luñ ci doon wéttal rek lañ comme que ay wéttal lañ ci nag ngeen góorgóorlu sa wéttal doo ko war